Assalamu alaikum mbokk téléspectateurs yi Ndam TV dalé nak jamm ci sen écho de la semaine xibaar yi les ko doré ci collège bu wakam nak ak ben ndaw di wuyo ci tour Bakary Baldé mom lañu fekk dal mu ñak bakanam gannaaw ap cours éducation physique bu mu doon amalon ki nga xamanteni nak modi wajuram bu gor mom néna dal dina porter plainte ñi nga xamanteni wala ki nga xamanteni modi administration bu école bi ndax mom dal limu japp ni dal modi ñom dañ ko yex sukure jamono ji nak ñeub bi yob nañ ko ci hôpital Aristique le Dentecte xibaar yi ba tay dañ ko wëyel ben soxna nak ap récupératrice de déchets manam mom nañ ni ak buuj mal mom lañu fekk mu ñak bakanam ci décharge yu mbobas ci Malika buñu sukkandiko nak ci information yi boble soxna dafa amone ap fièvre d'épilepsie soxna sop nak atam nekkone ci 42 ans gendarmerie nak ubina ci ap l'enquête ngir xam dal ana lan mo waral fatu soxna sosé xibaar yi ba tay dañ koy wëyel alarbe ci conseiller des ministres ki nga xamanteni modi njitu rew mi di Macky Sall mom dal mo ngi don insister ngir ñu améliorer li nga xamanteni modi couverture réseau yi ak gëna yok li nga xamanteni modi qualité yu opérateur yi ba taxna dal mo ngi don ñaax ki nga xamanteni modi ministre bu yor walum économie numérique ak télécommunication di Yankop Diatara ngir dal mu jël ci ay mesures d'urgence ngir lolé mëna antu jurom ñaari candidat ñoo fassiyene xëccu li nga xamanteni modi mairie bu ville de Dakar ci élection locale ñu jëm ci atout 2022 et le candidat yo nak nek Mohamed Samba Soham El Wardini Mambay Niam Barthélémy Diaz Abdoulaye Boussar Pape Diop ak ki di Doudou Wad ki nga xamanteni nak mo nekkone candidat bu coalition gëm sa bop di Bougane Gueye Dady mom nak dafa melni du mujjé bok ci yolé jonganté ndax dañoo rejeté li nga xamanteni dal modi candidat Turam xibaar yi ba tay ci mbir politique coalition bi di yawi askami ñom nak ba légui dal nangoo ñu signé li nga xamanteni modi charte de non violence bi nga xamanteni cadre de non cadre unitaire de l'islam jotton nañ leen ko proposer bokku na dal li waral ñu bañ signé bobu les chartes ndax ñom dal luñu japp ni modi ki di njitu rew mi di Macky Sall mom respecté wul ap ben yoon li di engagement lu ñel walum plateforme pour la paix et la stabilité ba tay mbirup wala buñu joggé ci politique dañu dem ci mbirum wergu yaram indice intersyndical bu hôpital régional bu Djourbel ñom tamit amal la niñ ab sitting talata gi ñu wessu ci Djourbel bokku na dal luñu réclamer modi ñu yok heure supplémentaire yi waye tamit ñu généraliser li di indemnité de gradier ak ñu responsabiliser sen majorité service syndicat yi nak ñom dañu fassiyene amal sitting talata ju ne cadre unitaire de l'islam ak plateforme bi di jami rewmi ak mbollem coalition ak parti politique ñom tamit talata gi ñu wessu amon la nañ ab ndaje ci ben hôtel bokku na dal li waral la ndaje bob modi dañu waxtane dal ana naka lañuy def ngir ñu ci élection yo xamanteni dal élection jam ak salam duñ ci gis ben violence mu melni dal ndaje bob ñu bari ñu fa téwon ñom rafetul nañ ko baax té famille fasiyene nañ and ci bép ndogal bi nga xamanteni dal japp nañ ni buñ ko jëlé dina indi jam ak salam walum kom kom lañu wax gannaaw bi nga xamanteni nak nguru Sénégal ak Fédération Nationale des Boulangers du Sénégal ak ñi di akosion bala gannaaw buñu jëlé ndogal yok nguru bi jëlé ko ci fanwéri deureum yobbu ko ci fanwer ak jurom ñi nga xamanteni nak ñoo di wala ñenn ci ñi nga xamanteni dañuy yëngatu ci mbirum ndjay ndeki fi ci diwan bu rifis ñom nak ñu gisee décision bob modi da leen di indil ay yenn galankor ci sen de ndjay inauguré nañ nak li nga xamanteni modi commissariat bu rifis s ci tiwaye ministre de l'intérieur mom nak ministre de l'intérieur ba mu jëlé ay kaddu dal wax ni commissariat bi dina tambalé défar li nga xamanteni dal modi ay passeport waye tamit lepp lu nga xamanteni modi walum matériel logistique dinañ ko fa indi dal ngir commissariat bi nek ci ay conditions yu bax ñu téwlu ko mom mo ministre de l'intérieur commissariat bi nak buñ ko indé tontu lay doon ci li nga xamanteni dañ ko soxla won ngir li wër ak li nek ci biir bi jusqu'à est yépp service yi mën ci taxaw ni mu waré damay profito taxaw fofu ñaari minute dégg na yobante yi nga xamanteni maire bi ak président du conseil des collectifs joxé nako mu nek suñ koy teunk ci ñetti poñ benen bi dina len jotale yobante bi waye ñaar yi nga xamanteni ci ministère de l'intérieur la aju dina am luma ci mëna wax bi ci ñëk moy ci walu passeport bi ci top moy ci walu jumtukay melni ci auto ci walu auto lima ci ñëk wax moy so len xolé auto bi dañ ko bolé ak commissariat bi te auto bu bess la ken musuko dawal té lolou tambali la wayé fép fo xamanténi ci Sénégal commissariat mini fa wala cantonnement mini fa lépp lo xamanténi aduna ci jumtukay bu soobé yalla lolou lañu dik président de la République sant dinañ ko def inshallah
buñ fa joggé dañu wuté li bitim réew rawatine ci Gambie gannaaw buñ fa amalé élection présidentielle ba ki di Adama Barrow jël raw gaddi ci 53% parti bi du UDP di parti opposition bi té bi nga xamanté ni ak ki Ousseynou Dabo moko jité ñom nak altine gi ñu wessu déposer nañ app recours feulé ci Cour suprême ngir contester dal li nga xamanté ni modi résultat yoy le élection ndax ñom li ñu japp dal modi élection yoy jaarul app ben yoon mbokki élément bob nak lañu jaar yëkëti suñu jotaay xibaar di leen jox tik tac ak yenen écho de la semaine lata lol de leen way di sétal suñu programme ci sen télévision de la victoire way tamit ci suñu page Facebook mbokki di leen ñaanal jamm té diko sakku ci yeen kën dal ak jamm